voilà amis chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci biir Buzz SN TV comme ni ñu koy defee à chaque fois actualité lañ leen di toppal en temps réel di ci dalal itam ñoo xamante ni dinañ ci mën a débattre ak ñoom waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi ak la ca aju ku ne xam na ni nag ñu ngi ñëw dem ci ay bés yu xaw a doy waar muy le 17 bi ñu war a xam ñan ñoo war a am majorité foofu nga xamante ni rek moom mooy ci assemblée nationale bi muy opposition bi wala rek muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci nguur bi gis nañ nag coow li nga xamante ni am na ci bëri na lool tey nag ñu am plaisir dalal Ndeye Sow Leila bu coalition Obus fas yéene waxtaan ak moom ci gis-gisam ci ni nga xamante ni rek noonu la mbir mi di doxee dañ koy nuyu ziar ko amaan mbégte jàkkaarloog moom bàyyi ko rek mu nuyoog ñuy seetaan à travers Buzz SN Ndeye Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax di kontaan dajawaat ak yow. Fat Bintou maa ngi lay fay nuyu. di am plaisir man tamit di toog ak yow encore une fois di ñaanal yàlla rek ñu def ci yu bëree bëri fekkee lu bëree bëri. amiin yaa rabbi. di nuyu seen téléspectateurs yi seen auditeurs auditrices. di ñaan yàlla ñu def émission bu am solo macha allah. comme d'habitude di nuyu waa Obus nag suñu coalition la coalition Obus. Organisation pour bâtir dans l'union un Sénégal solidaire surtout loo xam ne dañ ko soxla un Sénégal uni et un Sénégal solidaire parce qu'en ce moment on a un Sénégal vraiment désuni. Ah bon? Équilibre boo xam ne dafa désuni ba pare solidaire moom zéro. Voilà. D'accord am na solo nuyoo bi mais dinañ ci ñëw ci li nga xamante ni loolu nga wax noonu léegi waaye dañ waxtaanee transhumance bi nga xamante ni gis nañ ko fan yii roñ ñu dem roñ ñu ñëw. à quelques jours li nga xamante ni moom mooy élection yi ñu gis ay nit yoo xamante ni investir nañ leen ci ay liste ba noppi mais dañ ko fa ne ñuq dem ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef sa gis-gis ci loolu. Bon je me dis que choix la mais choix wu baadoola la au fait parce que mais nag balaa may dugg foofu nag ma jaale mon ami mon frère sama xarit nit ku baax. xaritu Sénégal mbokkum Sénégal. muy Mamadou Moustapha Ba di ko jaale Sénégal gi yëpp di ko jaale finance bi di ko jaale fameem jabaram ay doomam di ko jaale waa APR di ko jaale Benno Bokk Yaakaar maanaam Sénégal daal parce que mbokkum Sénégal la woon ñu am kontante lool ci témoignage yi ñu dégg ci moom parce que nit génn na àdduna nit waxaluñ ko lu baax nit ñi noppi mais témoignage yi fu ne lay jógee dans l'international et fépp di ko jaale son excellence le président Macky Sall di ko jaale le président Amadou Ba di bokk ñoom naqar bi di ko bokk ak Sénégal yëpp nag muy lu betteel je pense que même moom sax dee bett na ko di ko jaale waa Nioro surtout di ko jaale waa Nioro di bokk ak encore une fois fameem naqar bi parce que naqaru ñëpp la di rafetlu Adja Koura Macky Koura Ndiaye événement bi mu amoon tey ñun ñëpp ñu waroon ci dem mu renvoyé ko ndax génn àdduna Moustapha Ba voilà mu di ko rafetlu nag macha allah. mais gis nañ ci loolu noonu dañ ciy taxaw tuuti yaakaar naa ni suba lañ ko war a denc foofu nga xamante ni moom mooy ca Nioro mais gis nañu fa même ñoom nee nañu faaw ñu ubbi enquête ci li nga xamante ni moom mooy faatu Moustapha Ba ndax nee nañu ba muy dem France maanaam nekk woon feebar bi tëddalu ko woon ndaxte ba malaise bi di ko dal da doon dem ci pharmacie jëndi ay garabam mais dañoo gis ci maanaam plateforme yi ay nit yoo xamante ni dañ ko doon tuumaal ci ay mbir yoo xamante ni jéggi na dayoo loolu bokk na ci lu ko gën a traumatisé ba tax fa même ñoom nee nañu faaw enquête juddu ci mbir moomu noonu ñu xool. bon xaw ma nag ba xam famille ñoo ko wax wala waxuñu ko. mais bon voilà ci li ñuy wax la mais bon je pense pas que toll na noonu ndax Moustapha Ba li koy rey yàllaay reyee. dëgg la xëy na feebar ñëw feebar bu gàtt wala xëy na lu nekkoon ci moom mais maanaam li ñu bëgg a wax mooy gàccee ko rey loolu la ñu bëgg a wax parce que finance la ñu wax xaalis la ñu wax. ah non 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 kooku même Seck sax wax na lu mel noonu. kooku moo wax na lu mel noonu ne que gàccee ko rey loolu la bëgg a wax. lool mais dafa ni maanaam interpellé woon na ko ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon tuumaal ni dafa falsifié. ñëpp laaj nañ ko ci mais réponse bi mu si lim ci wax mooy que. wóolu na boppam mu fet xam na ne il est blanc comme neige xam nga mënuñu am benn premier ministre boo xam ne day ñëw fekk benn administration toute une administration financière jiñ leen d'association de malfaiteurs. Pourquoi Moustapha Ba war ci gis boppam moom te du moom kese. dëgg la du moom kese moo fa nekkoon
c'est toute une administration. Les gens ridicules qui étaient auprès de Ousmane Sonko, le Lo là, qui sant Lo, ak kenn benen waa ji, ce sont des gens ridicules. Nit ñu gëmul seen bopp, nit ñu amul personnalité, fonkuñu seen bopp. Parce que quand Ousmane Sonko di wax ne Amadou Ba, Macky Sall, Moustapha Ba, jël nañ lii def nañ lii def nañ lële, alors que ñi nga xam ne ils étaient plein dedans, ku mel ni Djiba, Cheikh Djiba la, je sais pas Djiba xawma mi ngi fi ci woon. Kon Ousmane Sonko a accusé toute une administration d'association de malfaiteurs. Kon pourquoi Moustapha Ba war ci mën a am gàcce ba dee? Mais xam na moom mooy kan, au fond de lui xam na mooy kan. Li mu expliqué Cheikh Yérim Seck moom la wax keneen ak keneen. Que moom il sait après il sait manipuler il sait truquer les chiffres. du ci notice du ci dof du ci voilà xam nga. en fait nit ñi ñooy wax rek feeb yàlla ñëw na. Yóbbu na ko su amee leneen lu parce que pour man suñ doon def enquête wala dara autopsie bi foofu lay doon ca Europe ga mu gaañoo lañ koy defee. Mais pour man nañ delloo si suñu bopp ci yàlla xam ne yàlla moo ñëw Ousmane Sonko daraam mënut a rey kenn. Parce que on est habitué di xamante moom mooy Ndioro. mu defee caravane am baak ci dëkkam rendre na ko fa hommage. C'est trop tard mënoon na ko ca bees ba ca dee bu bees ba. Bien vrai que président bi moom la mu tweeté moom bañoon a tweeté sax a ko gën déjà xamul sax fonction yi Moustapha Ba doon téye. Kon bañoon a tweeté moo ko gënoon. Voilà mi ngi noonu daal xam nga aussi bon ñi ngi ciy dégg détail bu ne que dafa bëggoon a dem mais dañ ko fi téye bàyyiwuñ ko woon mu téye interdit de sortie Moustapha Ba ci boppam wax ne dañoo cloné woon téléphone am. Maanaam cloné téléphone mooy jël sa téléphone di ko def sur écoute di xam ci li ngay jot ak li nga dul jot ba beneen numéro la doon utiliser. Ñun ñëpp on est sur écoute am na suñu yeneen numéro yoo xam ne waaye fii ku déglu dégg nag parce que nag c'est pas parce qu'on est sur écoute qu'on va pas vivre wala on va pas parler li ñu bëgg wax dañ koy wax encore une fois ku déglu dégg mais yaakaaruma ne man loolu balaa ma koo mën a gëm ma dégg ko ci ay famem mais loolu day mel ne que dañ koo jiiñ benn affaire wala dañ leen a accuser rek non quand même. Moustapha Ba moom mag loolu quand même non ba 30 ans de service benn saagaru nit ñëw di la jiiñ sàcc di expliquer loo xam ne moom ci boppam maîtriser wu ko parce que dégg nañ chiffres yi muy joxe depuis bi mu nekkee ci campagne am bi ay 1000 milliards ci benn compte ay benn këru 148 mètres carrés waxuma 150 mètres carrés mais 148 mètres carrés nga ne def nañ ci xawma ñaata milliards mais quand même soyons sérieux quand même c'est pas à cause de ce gars-là que non je pense pas. Mais est-ce que xam nga tamit yaakaaroon ni moom ak position bi mu nekk en tant que premier ministre du Sénégal moom du moom mooy gën a am information que ñi nga xamante ne ñoom ñoo opposé wu actuellement. Information président de la République moo ko war a am c'est pas à lui de sortir ces informations wala de les avoir sur sa table. Il a l'habitude de dire depuis qu'il est Ousmane Sonko. Depuis qu'il est Pastef am na habitude di brandir ay trucs naan am naa preuve yi fii lañ ma ko joxee kii ma ko wax. Qui ma def lii kii ma def là je pense que c'est dans ces délires en fait. Voilà. mais ñu bëri nag nee nañ c'est pas moom moo falsifier chiffres yi génnee rek wax ko ay experts yoo xamante ne ci administration lañ nekk. ñoom ñoo man maa gëmul dara xam nga au fait da ngay sonn sa bopp man maa dara gëmul daray Sonko maa gëmul daray Ousmane mais parce que dafa yàgg wax loo xam ne du dëgg dafa yàgg wax ay nonsense ba mu fa jëlee gudd réew mi ba tey ba nii mu ko jëlee ba tey lan la wax loo xam ne nit mën na cee dut baaraam. Depuis ci dossier Adji Sarr bi ba tey parce que ci la doonee Sonko bi mu doon tey dossier Adji Sarr bi la utiliser ba egsi fi mu yegsi ci ay kaw fen ci kaw mensonge lan la fen dew ma fa bind ko tweeté ko ñu demaat ba ci biir mu gis convocation bi xam ne lii dëgg la mu daan ne maa ko def mu soog a accepté kuy nit ku ne rek foofu rek nga waroon a dégoûté wu ci moom voilà surtout na nga dem milieu boo xam ne sa moromu doom voilà c'est yooyu ay explications yu terre à terre voilà utiliser des gens bon man daal franchement mënuma wax ci man yaakaar naa ne weewu Moustapha Ba sax moo gën Ousmane Sonko. weew boo xam ne dañ koo dagg sànni weew bi dañ koo dindi bàyyiwu te waaye ñu ko tàng dañ koo dagg sànni moo gën Ousmane Sonko parce que le Sénégal a tout donné à Moustapha Ba. Mais Moustapha Ba aussi a tout donné au Sénégal lépp lu ko Sénégal joxoon ci fii rek mu jàngee fa Sénégal juddoo fi màggee fi delloowaat na ko Sénégal ci kaw xam-xamam ci kaw respectam ci kaw mën li muy def voilà.
yal na ko yàlla yërëm te yal na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana wax ju ñaaw nag dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo. et depuis lors on voit que effectivement wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo fa mu dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo. te Ousmane Sonko il est dans ça. toute une administration financière nga jiiñ leen d'association de malfaiteurs loolu lay tekki. te boo gisee am na benn vidéo virale buy daw ndaw si mi ngi koy laaj ne ko dans tout ça Cheikh Djiba mii nekk sa wet loo ci wax mu ne non concerné wu ko mais c'est catastrophique en fait mënu ko ñàkk concerné mënu ko ñàkk concerné parce que même bu nekkoon lu bon dafa am Cheikh Djiba ngi toogoon bañ koy def te il a laissé passer. Tu sais le ministre ça vient après hein mais où sont les directeurs. mais moom les conseillers techniques ne keneen ak keneen. bon Bintu nga nekk ci ñoom wala nga bañ a nekk ci ñoom képp koo xamante ni maanaam am na leen loo xamante ni takke nga ko ci yi nga xamante ni ay infraction la ci réew mi ci wàllu luubal ak xaalisu askan bi ñoom waa Pastef ñoo lay gunge ba ci yoon nga dem wuyu ji. gis nga. làquñu kenn. bon gis nga bon nañu yóbbu seen bopp ba pare am nañu ay lox lu xool am nañu ay. seen marché gré à gré yi gis nañu ONAS gis nañ beneen bi nu mu tuddati beneen bi Azer bon mënuñu am waaw c'est pas lui de dire am na wala amul moo lay wane maanuwut fi mu toog du place am fi ñu ko dugal veste bi dafa ëpp ay mbaggam yére bi jotu ko yére premier ministre jotul Ousmane Sonko. Ah oui dafa jot nag li may wax chaque fois que Diomaye siffler la fin de la récréation. waaw dafa jot que Diomaye siffler fin de récréation bi parce que. fin de récréation bi ça veut dire da nga bëgg maanaam Diomaye wàccee Ousmane Sonko en tant que premier. non day wàcc loolu moom amul sax demal ma ñëw. non mais day wàcc ji yow tamit. du mi ngi xëccoo pour nekk président assemblée nationale xam ngeen sénégalais dañoo war a xam ne Ousmane Sonko xëccoo bi muy xëccoo du pour opposition bi de assemblée nationale bi mu bëgg a dugg pour Diomaye la bëgg tendance Diomaye lay defanteel. mais parce que rek Diomaye fi ñu toll nii commence à se ressaisir ah Diomaye xam na ne c'est mi ngi wane ne c'est le président de la république ba ci sotti bërki démbam bi te nag sotti bërki démbam bi sax rafetlu wu ma ko mais nag am na ci loo xam ne neex na ma parce que war na leen ne man maay nommé man maay yëkkati man maay teggi waaye nag yëfi Samba Ndiaye bi du woon wax jëf la woon. bi ñu xam lu tax yëfi Samba Ndiaye du woon wax jëf la woon. mënoo nekk président de la république yàlla teg la fi sénégalais teg la fi 54% yow ñu lay wax nan ngay tojee sa boppum réew mi nan ngay defee réew mi ay sagaru nit yu tekkiwul dara yoo xam ne bu du woon Ousmane Sonko du ñu tekki dara kenn du leen xam mooy caru port boobu nekk port waa ju ndaw soosu. nit di génn di wax ne lu tax nga jël Samba Ndiaye dafa war a wàcc ñuy wax benn Falilou Keita njool mu dof boobu dara nekkul ci xel mi. naan di wax Diomaye moom li mu war a def. mais nag Ousmane Sonko génn tweeté ne effectivement erreur la mais Diomaye dina ko rectifier mais Bintu y a un problème attends y a un problème Diomaye institution la quand même quoi qu'on puisse dire mais nag ñoom bi ñuy ut réew mi mosuñu respecter institution je pense que c'est pas demain la veille que pour ñu def ko je les comprends aussi. yàgg nañ fi nekk di saaga institution yi di saaga président de la république di xas magistrat ministre yi gouvernement yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu sénégalais même le sénégalais lambda di taal ay kër di taal ay oto di génne ay secret d'état effectivement bu Ousmane Sonko ñëwee ci nguur gi du nekk homme d'état homme de détail lay nekk soyons sérieux il y a des choses yoo xam ne Diomaye moo ko moom directeur bi moomu ko secrétaire bi moomu ko c'est à lui de xool Bintu ba mu neex ko ne ko Bintu Rassoul ñëwul wuy si ma nga wuy ji ko man mi nekk opposition Diomaye bu ma woowoon damay daw dem ba fa xasalu parce que c'est l'institution au fait. mais loolu c'est pas la personne de Diomaye Bintu. nañu jox Diomaye cër xam nga dañoo nekk Diomaye xeeb ko waaye xeeb nga xal mu lakk la nawloo wuñu Diomaye nawloo ñàkk ñawloo Diomaye weesuwul bërki démb bi may mun a jéy génnee ne Abbas Fall. yaa tey bu nekkee yaa ko lekk yaa tey. mais il s'est excusé aussi quand même. mais soyons sérieux c'est dans leur pratique. wax lu la neex ba pare di jéggalu ci seen pratique la bokk. Guy Marius Sagna ñaata yoon la fi wax bi mu nekkee ci opposition bi lu mu warta wax nit pare ëlbatiku di jéggalu mais fekk dugg na ci xolu sénégalais yi ba pare dugg na ci xelu sénégalais du ñu ay dof saaga nit ke pare ne ko maa ngi jéggalu loolu dafa yomb Bintu. dañoo nawloo wut Diomaye
dañoo xeeb Diomaye nit nag boo ko xeebee mu yab la Diomaye moo war a am fulla am fayda xam mooy kan xam liñ ko dénk xam waree fam man mënuma nekk président de la république ma nommé ay nit saa yi ñu nommé nit ngeen ne lu tax ñu nommé diw saa yi ñu nommé nit li Diomaye nommé baax na baaxul mais li Ousmane Sonko di dugal baax na Ousmane Sonko du président de la république yàlla da ko koo xañ te du ko mës a jox. ah bon oui du ko mës a jox yàlla bu ko xañee am na lu tax gis nga yàlla bu la xañee rek am na fu mu ko teg te wan nañu ko bi mu nekkee premier ministre ndax kii premier ministre doo ngay mbugal nit ñi di continuer ca la nga nekkoon ci opposition un opposant au pouvoir. mais est-ce que tamit bëggul tamit réew mi maanaam jaar ci yoon. buy jaar ci yoon jëf la donc bu ñu xoolee c'est le premier ministre le plus insulté au Sénégal parce que premier ministre bu ne jaar na fi mais da ngay gis opposant bu toog ci télé librement toog naa Ousmane Sonko c'est un menteur du waxkatu dëgg est-ce que tamit loolu tamit parce que Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire tamit institution la parce que c'est le premier ministre du Sénégal on lui doit du respect voilà. mais Sonko bu waxee loo xam ne du dëgg nu mu tudd loolu du fen xam nga aussi Ousmane mënta añee ci deru nit ñi di ci reer di ci ndékki ñu ne kenn du ci ñokkanu ci bosam day añ ci deru nit ñi di ci reer di ci ndékki waaw léegi lu tax nga ne man day sa waruma ñokkanu ko ci moom wala keneen ak keneen te buy ñokkanu te buy añ ak reer ak ndékki ci deru nit ñi Diomaye kenn traité wu ko de fenkat Diomaye kenn traité wu ko du dar de xaste kat quoi qu'on puisse dire sur Diomaye peut-être comme li may wax c'est un président auprès du premier ministre et man fi ñu toll nii mi ngi may wan ne ndey li ngay wax amul man l'affaire de Samba Ndiaye là peut-être c'est ni mu ko waxee baaxul mais des na mais am na xel mu xaw a dal. mais nag ku ne xam Ousmane Sonko c'est le plus insulté c'est le plus insulteur xaw ma nan lañ koy waxee sax du Sénégal wala du monde ñun traité wuñ ko fenkat Google moo ko traité de fenkat il a 1000 et quelques var Ousmane Sonko damaa bëgg rek sa diggante yàlla sa travail bàmmeel bi mu fi ñëwee ba tey lan la waxoon loo xam ne bi mu nekkee ci opposition bi respecté na ko on me parle de waxu campagne la kon booy def campagne da ngay fen sénégalais yi booy def campagne politicien bi man ak sama morom damaa war a fen sénégalais bi ba jël nguur gi Amadou Ba bi muy def campagne am fenlu sénégalais yi bi muy def campagne présidentielle il n'a pas menti aux sénégalais daf leen wax li nga xam ne moom la mën moom moo mu nekk. mais Ousmane Sonko ndax programme bu mu def rek programme bu mu teg rek war na la ne fan la financement bi war a jóge ak ñaataa koy financer xaaru ci pour yëg ci état wala nekk ci gouvernement pour mën koo financer lu kookoo yoroon programme bu baax bi waaye sénégalais moo bëggul lu baax sénégalais moo bëgg ku koy fen sénégalais moo bëgg ku koy nax sénégalais moo bëgg ku koy wax lu dul dëgg. mais lan la fen sénégalais ci campagne yi. non kan nga wax yow pourquoi bu ñu waxee fen déjà mi ngi nii. je parle que sénégalais non déglu ma waxuma tudduma Sonko dama ne la déglu baax li ma la dama ne la non dama ne la Amadou Ba il avait un très bon programme. et il a toujours ce très bon programme là. ba pare ci biir programme am bi lépp lu mu teg rek war na la ne fii laay jëlee xaalis bi fii lañ koy dugal fii lañ koy def nii lañ koy defee xaaru ci pour bu duggee ci gouvernement bi fekk ko ci keesu état bi. dëgg loolu du dëgg waaye léegi yow lu tax nga war a tëb ne ma lu tax nga ne Ousmane Sonko day fen lan la fen. mais da nga ne. non parce que même gis na lii nga rép lii ngay def nii. bindu lii ngay def nii dama koy gis ci samay statut damay statut dara loo xam ne amul turu Sonko de mais da ngay gis pro Sonko yi ku ci nekk naa ma non ndey bàyyi li ngay def waaye yow ndey ba ma ne leen mais attends qu'est-ce que j'ai fait non wala bàyyi jaamur wala bàyyi Sonko man leen man dama statut léegi lu tax yow nga war a jël lu bon li ma statut nga koy jiiñ Sonko kon y a un problème. loo dugal loo xam ne turu Ousmane nekku ci même bu nekkee loo xam ne day tudd viol sax loo xam ne turam neewu ci de da ngay gis ku la woo ci suuf wala bind la message ne la mais ndey bàyyil de ko ne. yéen opposition bi da ngeen nekk ci provocation bu métti ñi gis nañ remarqué nañ loolu itam. dëgg la kay provocation bu métti ngeen ne jamono ji mais nag yow opposition bi dañoo am maanaa pouvoir bi moo amul maanaa ki nekk ci pouvoir bi nekk premier ministre kooku amul maanaa amul classe. baadoola la xamul fu muy teg tànk ah non man lu mel ni musuma koo gis ci àdduna yàllaa ma mën a nattu jaam nag bintu yàlla dafa mën a nattu jaam nii nag nattu la am premier ministre bu mel nii may wax nag Diomaye am fit gu day na toog naan le meilleur premier ministre que le Sénégal n'ait jamais eu xam nga ne Mamadou Dia ngay retourné wu ci biir tombam bi de
mais yéen mais lan moo tax ngeen bëgg a Ousmane Sonko maanaam veste bi ñu ko solal daf ko non mais jotu mais ko il est dans son jotu ko non il jotu ko c'est pas lui c'est pas pour lui au fait c'est pas pour lui xoola Diomaye mi ngi commencé ressaisir bu njëkk ba peut-être bi muy soog a ñëw kenn xamul loolu nu muy nurul sax suñu jaamu séeréer boobu mais léegi nag macha allah boo xoolee Diomaye là tu vois un chef d'État un homme d'État un chef d'État mais nag man balaa ma ciy gën a mën a sori dama bëgg a bàyyi ba élection yi passé législative yi passé ba ñu dugg biir assemblée ma xool ba xam day def Mamadou day def Senghor Abdou Diouf wala day jël nguur gi ne sonn na jox ko Ousmane Sonko pour ñu dem ay élections dans 90 jours te bien vrai bu ko defoon on n'ira pas aux élections dans 90 jours Ousmane Sonko dina ko changer ba mu def 3 ans parce que fi ñu toll nii moom na koy neex rek moom dafa mel ni ku yor biir këram rek di ko gérer man daal falaa foofu laay gën a mën a wax sama xalaat am naa li ma ci xalaat parce que bu ma gisee ci affaire Samba Ndiaye bi xel xaw na dal parce que tamit. mënoo nekk président bàyyi leen loolu dugg diggante Ousmane Sonko. dama ne la diggante buy tas la loolu ala kulli alim loolu amul sax demal ma ñëw wuyu ma. mais loolu foo ko wuyu ma amul chercher bi di à 14h. parce que Diomaye mënta nekk le chef de l'État président de la République Ousmane Sonko soit il change mu continuer ak Diomaye soit il est dans ces conneries là ça casse entre ñoom ñaar. mais attends foofu noonu dama lay xaw a relancer tout parce que bu ñu fàttalikoo ci présidentielle yi seen dernière meeting bi nga xamante ne def nañ ko ca Mbour Ousmane dafa am kàddu boo xam ne daf ko yëkkati woon. moom mooy Diomaye dañ koy fal mais nag duñ ko fal bàyyi ko kese muy dem dañ koy fal gunge ko ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy liggéey est-ce que tamit du ci rôle boobu noonu la nekk parce que tey Ousmane Sonko en personne tey Pastef fu mu agsi grâce à moom la moo xeex ba agsi fii malgré da doon violence ak lu mu munti def mais moo xeex ba agsi fii tey bu mënulee dem jël Diomaye teg ko ne Sénégalais yi woto leen ma Diomaye mais Diomaye n'a pas droit à l'erreur Diomaye bu defee erreur rek parce que Ousmane Sonko itam def na erreur parce que Sénégalais lan lañu wax Ousmane Sonko moom moo ñu ko joxoñ jàppoo ñu tamit ci rôlam la nekk pour maanaam bu Diomaye xawee mu rectifier ko. xam nga Bintu Rasoul borom tur bu tedd bi buntu da nga may tu me fais rire en fait. Tu sais que quand tu es président je pense que li lay entouré rek ñooñu mën nañ la jàppale ba doo dem ci erreur je pense que loolu mooy seen liggéey. c'est pas au premier ministre parce que premier ministre dañ la fay teg mën nañoo xëy teggi la kon du moom mooy lijjanti lu Diomaye war a def ak nu mu ko war a defee loolu ça se fait dans l'ombre loolu Ousmane Sonko s'il était un vrai faiseur de roi il serait dans l'ombre soo demee Amérique ñi nga xam ne ñooy fal président yi ñooñu kenn du leen xam kenn du leen gis ci ginnaaw la ñuy nekk du ñu nekk dara ci poste yi alors que ñoom ñooy faiseur de roi yi quand tu es faiseur de roi tu te mets à l'ombre tu te mets derrière mais doo ñëw ci kanam ni faiseur de roi nga fi ñu toll nii moom dañ ko embauché rek moom dañ ko faa teg rek mën nañoo xëy rek teggi ko fa. waaw yaakaar nga ne Diomaye teg non dañ ko fa teg mën nañoo xëy teggi ko fa te même bu dee diriger Diomaye wala muy waxtaan ak moom il pouvait le faire dans l'ombre et non flagrant waru ko woon def mu flagrant bërki démb gis nañ Diomaye nekk Amérique ci la wootee noonu conférence de presse am boobu xama point de presse di wax ci ay milliards yu ñu sàcc ak yu di wane ne Sénégal dafa surux ak Sénégal dafa torox te au moment bi muy def loolu le président de la République était en train de recevoir des banquiers ban but la ko defee lu tax mu def ko lan moo ko waral gisuma ci Ousmane Sonko daal lu war a tax diggante moom ak Diomaye du tas du dem xam nga ne yow tu es un homme d'état nga ne fen gi ñu lay wax daf la naqari wala dafa naqari say ñooñ nga taxaw biir stade ba nga stade ba tuddati arena taxaw digg arena nga ne man musuma feebar dara musuma dal dama doon tappale stratégie nag dafa am noo xam ne booy teg dil bi moom il faut mu ànd ak fen dil boo koy def day ànd ak fen. mais politique lañ nekk nag. mais attends il faut pas m'insulter quand même. danga may saaga je parle même pas de tous les politiciens mais tu as une politicienne devant toi yaa ngi may saaga c'est pas parce qu'on est politique qu'on doit mentir c'est pas parce qu'on est politique ñu war a wax lu du dëgg sa stratégie day am mais du stratégie boo xam ne day yóbbu ay bakkan di rey ay bakkan Ousmane Sonko dafa toog mu ne dafa feebar.
li ma gën a naqari nag def ci emporté ñu bëree bëri emporté ñu bëree bëri docteur médecin maanaam ku ci nekk rek dina la dabbi ji nag parce que wala sa doom wala sa soxna mais foofu tamit est-ce que déglu ngeen bu baax Ousmane Sonko li mu wax. nee na Arena lu mu wax yow laay déglu nettali ma ak ma koo déglu waaw du xaru mais da doon def grève de la faim mais du ko def. boo grève du woon. déglu rek mais heure bu ñu laalee dossier Diomaye Sonko. mu grève lu mu plongé waat ci. non mu grève lu. mu plongé waat ci la wax dama ne la mu plongé waat grève lu. ma nga doon añ dama ne la semaine boo toogee lekkoo naanoo dee nga semaine ku ko toog lekkoo naanoo dee nga waxul dëgg Fat Bintou semaine ku ko toog lekkoo naanoo yàlla jël na sa bakkan mënul ne da doon grève lu de la faim di wan di yëy ay ki yor télécommande Baara Ndiaye wax na ko fenkat bu mag boobu wax na ko nee na Ousmane Sonko da daan tëdd ci kaw lalam di yor télécommande bi moo yoroon télécommande bi di ko tiitaroo sax moom Baara Ndiaye loolu xanaa ñëpp dégg nañ ko. waa léegi soo ma nee man damay tappale xanaa sa jabar na booy tappale war naa xam ne da ngay tappale waaye jabar non mais attends c'est une famille bi dañoo graaw de yàlla bu leen yàlla jox réew mi non mais c'est catastrophique Bintu am na loo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy fooyee mais c'est très dangereux toute une famille bu dul wax dëgg toute une famille. jabar jëkkër mais c'est catastrophique Bintu nan la Ousmane Sonko mën a toogee ne dama doon tappale dara dallu ma ana médecin bi ko doon bindal ana kii pénitencier bi ana ñooñu ana docteur bi ana ña ko daan seet mais attends ana loolu yëpp ana ñi bindoon kayit yooyu ñu jaay seen ngor jaay seen dignité jaay seen personnalité te yow ba ngay liggéey da ngaa waat ndax liggéey boo gis am na waat yëkkati sa loxo ne je jure sur l'honneur ana honneur boobu ana ay jabaram ñu ne dañoo muuru ibaadu nee nañ ay ibaadu lañ dañoo sellal. mais boobu la gën a wow ba toog naan waa benn rein bi non attends man loolu dama koy seetaan. mais boobu est-ce que nekkul soyons sérieux on parle de jëkkër ak jabar. mais est-ce que boobu nekkul woon aussi. dama ne la on parle de jëkkër ak jabar parce que soo demee ba ne sama jëkkër rein bi dafa yàqu gis nga këyit bi wane ne rein am dafa yàqu. Bintu soo demee ba ne sama jëkkër benn côté rein bi mi ngi commencé yàqu gis nga kayit bi soo demee ba sama jëkkër dafa am insuffisance rénale tu as vu le papier et ton mari t'a dit que j'ai une insuffisance rénale soyons sérieux Bintu toute une famille mais c'est catastrophique toute une famille jëkkër non mais ñaari jabar yi toog mais léegi lan la ñuy wax nit ñi Marème Faye Sall waaye ñu ngi lay ñaan parce que suñu jëkkër lii ak lii alors sa jëkkër a ngay wan bay waccu non astafurlah mais c'est catastrophique non Bintu ba pare li ma gën a naqari image bi famille bi seen doom a ngi toog ngeen di jàngal seen doom fen sa doom war a màgg ñoom ñuy gis si sa yeneen doom yi au fait ñoom c'est une famille qui s'en fout quoi ñoom nañu falu rek au fait Bintu non Bintu dafa am man loolu dafa ma tenir à cœur xaw ma nag ba xam xëy na laalul kenn mais man loolu dafa ma laal parce que mënu ma comprendre yow li nga toog di wax ñu fabriquer la toute pièce yow au fond de toi yow da nga muuru yow nga ne da nga muuru yow ibaadu nga waxtu du la raw yow doo wax lu sa yoon nekkul doo jëw doo fen waaye kon lan la nit di solu ibaadoo yi wala def li yàlla wax parce que yàlla li mu gën a bañ mooy fen la yàlla gën a bañ saa yoo fenee asamaan si yëngu na te xam naa ne aras li muy yëngu par bés fii ci Sénégal ndax benn nit. d'accord mais li aras di yëngu par bés fii ci Sénégal ndax benn nit. mais gis nañ ni maanaam booba tey bi loolu yënga ne loolu dafa maa naqari man loolu. ndax nag jigéen lañ ñu nekk ay yaay nekk ay jabar nekk ay maam nekk ay yumpaañ nga nekk jigéen ñu lay toog loola di la fenloo di la wax loolu lu dëgg nga ànd ci muy sa image vidéo lu dul fay ilaa yow mi di ndaay man abadan say doom di màgg di ko gis yàlla bu mu tax ak sama doom di ko riibañ mais quand même. mais tey
gis nañ leen maanaam opposition bi sax laay wax ñoom ñëpp ñu ngi yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko teg ci ndodd le premier ministre Ousmane Sonko ba avant campagne yi di démarrer sax ñu ngi doon wax naan Ousmane Sonko ci boppam maanaam jeunesse bi weddi na ko xale yi weddi nañ ko mais ñu gis le contraire ci li nga xamante ni moom mooy législative yi tey Ousmane fu mu jaar yoon la gis nga xale yi niñ ko toppee. tey Amadou Ba fu mu jaar yoon la. opposition bi fu ñu jaar nit ñaa ngi fa fees dell. arrêtons gis nga man gëwma qualité gëwma quantité qualité laa gëm. gëwma koo fañ toll nii sama buntu kër gi su ma fi woote woon sabar barki dem xew a fi am daa fees dell. ñee ñu invité ñee ñu invité wul ku woote nit ñi wuy si la. ku jël ay kaarit roof ko ba mu fees di fay ay 2000 ak 3000 nit ñi ñëw. kan moo fay 2000 ak 3000 dama ne la ku jël kaar laa la wax ba mu fees di ci def ay nit ñu lay jiitu fa ngay dem. nga war a meeting mais loolu bu doon am tey xam nga aussi vous la presse ci ñi ma ko war a wax parce que yow laa ñeme des fois da ngeen di jouer je sais même pas comment expliquer parce que Ousmane Sonko depuis qu'il est Ousmane Sonko nekkee fi lu du wax lu ñaaw ci deru nit ñi di xarab di jëw di xas di def du n'importe quoi pourquoi doo leen wax ne pourquoi Ousmane Sonko di wax lu deru nit ñi lu ñaaw il faut nit wax ko dara ngeen ne lu tax nit ñi di ko wax loolu lan la ko nit ñi wax Ousmane li ko naqari mooy bu demee xale yi ñoo naan ko violeur mais ay xale lañ ñoom ni ay Amadou Ba di rombee ñu leen di yuuxoo di leen wax sàcc Anta Babacar Ngom romb ñu koy xas keneen ak keneen romb ay ñoom it seen nit bu ñu rombee ñu ne ko violeur corrupteur de la jeunesse pour man c'est pas méchant lu fi jaar la looloo koy naqari ba tax garde corps mi di wàcc mu leen di laaj ba xam ay góor ngeen wala doo leen góor doo leen lijjanti lii gis nañ ko. mais violence boobu jàppoo ni tamit. violence bi Pastef fa ko fii indi keneen indi wu ko fii soyons sérieux te bu ñu duggee ci violence bi dinaa la wax li tax ma ne Pastef moo ko fii indi Amadou Ba ku ko xam-xam ne nitu jàmm la son excellence le président Macky Sall ku ko xam-xam ne nitu jàmm la ñi mu àndal ay nitu jàmm lañ mosoo leen a dégg ci détails yi Macky Sall bi muy ut réew mi 2012 mosoo fee dégg dara ci yu mel nii Ousmane Sonko ci biir tappaleem gi dafa jur ay bakkan yu dayee. ay xale yu ñu taal ci biir tata ñooñu nee nañ Ousmane Sonko bi tëdd feebar di waaj a dee moo leen naqari Aïda Mbodj mu manqué mi war a toog yor kursam def pliyaanam war a aji màkk war a ñaanal nit fi ne war a ñaanal Sénégal mu topp Ousmane Sonko di ko ñàkkloo fayda ñuy dem ba ci sëñ Muntaxa di fa yóbbu ay fen yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko wéral ay cëram ñu dem ba ci sëñ Muntaxa yóbbu fa loo xam ne dara du ci dëgg amuñu lu ñuy rus amuñu lu ñuy jomm ñuy def ay vidéo ah non le Sénégal est mal barré hein on est dirigé par ces gens-là. mais tey opposition bi yéen tiitoo leen ci élection législative yi. lu ñëw rek ak li ngeen di dama ne la gis nga ragal gis nga Bintu. Fouta ñëpp xam nañ ni Macky Sall maanaam tukulóor sax ne da ko bandom mais gis nañ keroog Fouta ak Matam ak Fouta la doon waxee waxi dof yi ne daaxaa ba dañ ci def ay hôtel tourisme wala du foofu la ko doon waxee wax na fa waxi dof de bu nekkee foofu la mais gis nañ en tout cas non wax na wax léegi nag dama laa ngay yeggal dama ne la wax na fa waxi dof ndax nee na daaxaa boobu mën nañ ko def dëkk touriste da nga koy déglu ji créé fa ay hôtel créé fa mais attends Ousmane Sonko gis na chaque jour ma wax leen ko ne la Ousmane article 50 la dalal xel am na ci moom yoon de Ousmane bu nekkoon Europe billaahi dañ koy faj billaahi dañ koy seet parce que munoo normal sa bopp normal ngay def yenn yi wala di wax yenn yi munul nekk Bintu soxna Bintu munul nekk Bintu soxna Bintu Rasoul munul nekk dafay am luy manqué ci bopp nit bi ba da ngay xawma sax psychopathe parce que psychopathe sax mais il a un problème de mentalité. gis waay il a un problème je pense que on doit le soigner parce que des fois nit ki Sénégal fi dañ lay jey di la jey ba nga ni këppit mais dafa feebar yenn yi feebar la au fait c'est une maladie boo xam ne peut-être nekk na ci moom depuis sa jeunesse depuis sa tendre enfance te xëy na détecté wuñ ko wala xëy na yaayam xamoon na ko wala bon parce que tu peux pas être normal ba pare di doxalee comme ni ngay doxalee nii mënul nekk Bintu mënul nekk Ousmane mënul nekk nit ku sain d'esprit nit ku normal
di tricher di def ñi muy def mais nii. loolu moom dañ la koy nangu waxu opposant. mais je non du waxu opposant lu sérieux là je parle que comme si je parlais avec mon frère. je pense que am na loo xam bu la zéro quoi je pense que ku ñu war a faj la parce que aussi munoo dem ci dëkk bu sell boobu daaxaa foofu nga ne dañ fa war a def hôtel. dëkk touriste et tout dinaa man maa ko seetaan maa ko seetaan. man kenn nettali ma ko parce que am na yoo xam ne kenn du ma ko nettali. voilà je pense que am na lu bëri loo xam ne war nañ koo faj parce que je pense que même bu jëlee nguur gi ak li fi jaar xale yi dee xale yi ñor ci tata bi mag ñi nga xam ne tëb nañ ñi seen i tànk damm ñi nga xam ne ñi ngi dund di ak traumatisme boobu ñi ñàkk seen i doom je pense que bi mu jëlee réew mi beneen façon la waroon a doxalee que nii muy doxalee. mën na nekk nag dem campagne def campagne battre campagne c'est tout à fait normal mais ban violence nga gis Koungheul nga gis bërki démb ndaw soosu dafa am doole bu mu soogee waa kër Sonko kan la ñu gis ñu yor seeni machette di corote ay jakarta ñi ànd ak Sonko ba garde corps bi xanaa lu nit weddi garde corps Ousmane Sonko bi ñëpp gis nañ ko wala boobu tamit gisoo ko non boobu gis nangu nga ne gis nga ko gis nañ ko yor ay fetal pourquoi le procureur ne s'est pas autosaisi lu tax arrêté wuñ leen ñu yor ay scooteru jaambur koo xam ne ndeyam dafa bokk natt koo xam ne ndeyam dafa miiras boppam wala bàyyam miiras boppam jënd ko jakarta scooter bi jakarta boobu mu ciy def jakarta man wala mu ciy def taxi wala mu ciy def livraison. ngeen ne yéen Ousmane Sonko nee nañ ko lii wala nee nañ ko laa ngeen jël di corote di corote nee na ci violence boobu noonu. dama ne la di corote jël scooter yi di ko daggate di tojate ñu leen di gis ngeen yor ay fetal lu ne xajoon ci. mais est-ce que tamit moom tey démb gis naa discours bi nga xam def na ko Daara Jolof xamal patriote yi ku leen mbéj ngeen mbéj ko ku leen gëj ngeen gëj ko parce que dafa remarqué à chaque fois ci yenn bëri yi ñu da gis ay attaques yoo xamante ni ay nit dañ leen koy. mais Bintou arrête soyons sérieux quand même. mais attends il faut qu'on soit sérieux le Pastef est sain. loolu jur na plainte boo xamante ni def na ko Anta Babacar. dama ne la le Pastef est sain. ñoom kenn du leen laal daal ñoom ils sont clean ils sont propres ñoom dañ leen di tooñ duñu tooñ kenn. Ousmane moo bi mu bañ a dégg mooy violeur te da koy dégg ñun mënuñoo tere xale yi di ko wax xale la mënoo jàpp leader am ne sàcc la moom bu la rombee du la ne violeur wala corrupteur de la jeunesse loolu mënul nekk parce que foo jiiñee Amadou Ba corrupteur sàcc ñoom it xale dañ lay wax corrupteur de la jeunesse parce que boobu moo gën a garaaw lan la jotee waa Koungheul ba ñu génnee ay armes léegi ba tey d'accord naa mais yow gis nga opposition bi kenn ci ñoom yor arme gis ngeen opposition bi kenn ci ñoom doxantoo arme. mais garde corps da ngay am droit. da ngay am fetal da ngay am fetal. mais da ngay am port d'arme. ma ne la ki yor ki sol en tant que garde corps. garde corps da ngay am fetal. non bien sûr. loolu dañ la koy man de garde corps am bi daal ab jaase laa gis bu nekkee garde corps loolu lañ koy doyee man samay garde corps yi su ma paree léegi ñu ñibbi parce que man soxla ma am samay garde corps pour ñuy corote ay nit. ñuy yàqate ay alalu jàmbur tu peux pas être le premier ministre du Sénégal nga war a dimbale jeunes yi ñu am liggéey ay jeunes seen i ndey dajale seen i natt teggi seen i natt jox leen jaay seen i kër ak seen i terrain jëndal leen ci ay jakarta man ña nga ànd ñëw di tojate ay jakarta man geste boobu daf maa naqari. mais loolu est-ce que xam nga fan la jógee exactement. fan la jógee fu mu mënti jógee ma ne la gis nga Bintu. dama bëgg nga wan ma waa kër Ousmane Sonko yi ku ci am gaañu Ousmane Sonko bañ na ko nee na gàkku moo ci am gaañu te dafa tëb dafa ragal sama caamiñ loolu tamit yàlla na ko yàlla may mu wér gàkku looy tëbee gàkku def nga gàcce ki dàq nettali ci Sénégal ci kanamam nga tëbee yaa am problème la ki dàq nettali ci Sénégal ci kanamam yow nga tëb. mais est-ce que tamit kenn yëgu ko kenn fekkewu ko moo ko wax. seen façon discours bi tamit nekku il est temps ngeen arrêté ko. ki dàq nettali mais ndey nettali. wayu Alioune Mbaye Nder bi boo ko amoon da nga koy ci teg sax xaw ma lan lu ma nettalee ma xaw ma lan nettali rek lay def day nettali ay jabaram xam ne day nettali ay doomam xam ne day nettali. d'accord mais nettali dafa aay nag wala dafa aala nettali. plainte bi. gis na plainte ci kaw plainte la xam nga Anta Babacar Ngom. jàmbaari jigéen jooju Gaynde Njaay googu mënuñu koo plainte te plainte ñu Abbas mënuñu koo jëli ji te jëli jiw ñu Abbas. lan la Anta Babacar Ngom wax ku ko gis ak discours am yu sedd yi
elle est correcte, elle est calme. mais attaque gi la ñu wax est-ce que man je parle. mais Anta Babacar Ngom àndut ak ñuy attaque ñoo dëkk fii ñoo dëkk ci Almadies gii. gisuñu ko muy xeex gisuñu ko muy xuloo gisuñu ay nitam sonal nit ñi teraanga lay def ci Almadies gii mu dëkk. kon nan lay attaqué ay nit que ni lii mun na ñàkk en fait parce que bu fekkee Ousmane Sonko. Mintu si sa wax ci sa dégg-dégg. maanaam opposition bi. non waxuma loolu ñooy fekk Ousmane Sonko di ko tooñ. waxuma loolu ci sama dégg-dégg. est-ce que tey lii nii di am violence bi ñuy remarqué est-ce que nekk woon loo xam lu mën a ñàkk la ci réew mi. bon dañoo def xam nga li lay wane wax naa la ko sànq et on va revenir à Diomaye li ma lay wax ne ñoom nawlawuñu Diomaye faalewuñu Diomaye wax naa la ko parce que Diomaye dafa jël parole mu ne ñi ngi dem ci ay élection soxlawuñ ci benn violence ba pare nag Diomaye nga ne yow képp ku def violence yoon dina dal sa kaw première violence mi ngi jógee ci yéen première violence mi ngi jógee ci Pastef Abass Fall dem mbaaw baab Ousmane Sonko loo ko mënti waxal nag kër waajur jàmbur yi amu fa soxla quoi qu'on dise nag maa ko gën a contre nag waaye quoi qu'on dise Ousmane Sonko waajuru jàmbur demu fa gaarewul buntu kër jàmbur tukki na dem na dëkk bu ne pourtant dëkk bu ne romb na fa kër bàyyi jàmbur dafa taxaw wala kër ndeyi jàmbur wala ko ñu bàyyi jàmbur Abass Fall dem ba baaw baab fa Jean Paul Dias dëkk ak jabaram paa ba mënoon na am crise cardiaque maire ba mënoon na am crise cardiaque est-ce que loolu xalaat na ko fa sama cousine doom ma nga fa dëkk aram wañ ñoo jàkkaarloo lu ne mënoon na faa xew est-ce que xalaat na loolu Diomaye yow loo wax ci loolu def fa lu ko neex dugg fiefu Barthélémy Dias dafay génnee noonu ñu ñëw mu jël micro mu ne yéen guddi bu kenn nelaw na paaka yi génn na jaasa yi génn na fetal yi génn ku am xeer jumtukaay bu waaye am indi ko waaye Abass waroon na fanaan këram si on était dans un gouvernement normal dans un pays de droit comme niñ koy waxee Abass waroon na fanaan këram Abass këram la fanaan te est-ce que sax fanaanul côté Sacré-Cœur yooyu fa ñu taalee. mais parce que nag moom nee nañu maanaam li mu wax. pare génn di baalu comme dans leur habitude. génn di baalu mais attaques yi nag ñoom jàpp nañ ni. ay ma yeggale foofu fa ma laala nooy ma ne la bu xoolal fa man dama ne la nga may ma yeggale dama ne la Abass Fall warul woon fanaan këram convocation ci moom la gën a jekk ñu ne déet fajar xaaji guddi ñu taal siège ba mu jeex siège takku xaw ma nan takku la xaw ma nu mu kii taxawu Sénégal loo xam ne jotewut ak problème dara seeni t-shirt seeni Lacoste seeni casquette lépp loo xam ne pare woon nañ ko ay milliards pour élection yi ñu taal ba mu jeex bu fa nit nekkoon bakkanam xaj na ci nit ñi ne nag di def dans le flagrant délit làqatuwuñu caméra ku dem ci kër gis caméra bi waaye dañoo wóolu seen bopp wóolu ñi leen yónni moo tax la ñuy def ñu def ko ci flagrant délit cocktail molotov nag xanaa léegi xam nañ kan moo ko moom cocktail molotov ñi ko moom léegi xam nañ ko ndax fa lañ gis ñuy sànni ay cocktail molotov ci biir kër ga léegi leer na xanaa bus ba moom ña ko taaloon leer na ñu doon defar ko la ma ne liste bi su ma ko gisee rek sama xel day dem ci cocktail molotov seen liste député yi ah si am yoo xam bu ma leen liiree rek sama xel ci cocktail molotov lay dem ak xale yi dee ndax loolu taxoon ñu jàpp leen ñoo nekk ci liste yi ñu ne nag Diomaye ba tey yëngatuwoo Diomaye nga ne cëpp au lieu nga ne Abass Fall dañu jëli loi na def liggéeyam nga ne waaw non ma ne la képp koo xamante ni ak boor boo mënti waaye bu ko waxee taxul ñu jëli ji Abass Fall te taxawu Sénégal ba la ko taal kenn sosolu leen seeni carte d'identité man ka ca bàyyi caabi oto ba laa xam ne lu mu doon def ba bàyyi fa caabi oto ba xale bu jigéen ba ñu yeb ci oto ba di ko yóbbu hôpital xanaa bu dee lu ñu bëgg xam liy dëgg rek enquête bi moom yàggut ñu ne Madiambal Diagne la ñuy convoqué ndax lu Madiambal Diagne wax Ousmane Sonko wax lu du dëgg mu ne ko li nga wax du dëgg Ousmane Sonko ko sos mu ne ko da ngaa sos waxoo dëgg ñu ne dañoo convoqué Madiambal Diagne. mais Madiambal Diagne li mu wax nag keroog dafa bari. ah léegi lan la wax. dafa bari wax na ci général Kandé ne kenn notifié wu ko affectation am
wax na ci patrimoine Ousmane Sonko dafa wax lu bari. dama ne la mu wax dafa leer Ousmane Sonko na génne patrimoine am daa loolu la ko wax. dama ne la li mu wax ci général Kandé dama ne la. Madiambal Diagne quoi qu'on dise. ñoo xamante ni dañ doon naan Ousmane Sonko respecté wul yoon ni mais convocation lañ ne dañ ko def mais dafa bañ a dem wuy ji. mais c'est un candidat après les élections moom nee na après les élections dina wuy ji bu nekkee convocation bi am na. Après les élections il va répondre moom dawul daayut Sonko mooy tàppet waaye gars yi duñ tàppet de ñii ay góor yàlla dëgg nekk Sénégal war du wuñu de solu ñu jupe solu ñu silip dañoo góor yàlla yu takk ceinture day wuy ji Anta Babacar Ngom sax buñ ko convoqué day wuy ji. moom kay plainte ci ko plainte. waaw dafa respecter loi. dafa respecter yoon tamit bu fekkee respecter institution yooyu ngeen di wax tamit mu ngi ci opposition bi est-ce que tamit jotul ñu bàyyi li ñuy prôner à chaque fois ci li nga xam. xam nga Bintu c'est pas au Pastef wala yeneen sénégalais yi ñoo ñuy wax ñun nan la ñu war a doxalee ni ñuy suñuy yëf ñun ni ñuy doxalee ñun ñoo koy doxalee. c'est pas Ousmane Sonko duñu dire dama ne la ñun dañoo respecter institution moo tax bu ñuy wax Diomaye ñu ne comme son excellence le président Macky Sall. Et pourtant on n'a pas voté pour lui respecter institution moo tax ma ne Ousmane Sonko ak ñi mu ànd waa Pastef bés bu leen yàlla dooree yat ba ñu jublu ci Diomaye comme ni ñuy waaj a def nii. mais yow mais kan moo wax dañoo may ma s'il te plaît non déglul diggante Ousmane Sonko ak Diomaye tasar lay dem loolu mënul ñàkk à moins que Diomaye bëgg a jël nguur gi jox ko Ousmane Sonko mais bu nekkee Diomaye dafa war a continuer nguuru. dafa war a continuer doon le président de la République du Sénégal il faut que waa Pastef xam ne ces 54% là c'est pas des Pastef kese la masse silencieuse bi nga xam ne ils ont pas voté l'opposition bi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak yéen vous aurez ces gens là devant vous nañu bàyyi Diomaye mu liggéeyam nañu bàyyi Diomaye mi ñuy jéem a di toroxal ak di jéem a napp. man j'ai pas voté pour Diomaye te bëri naa ci morom ñoom ñu fal Diomaye dama ne la dañoo gis xam nga dañoo gis ñoo xam ne nawloowuñu kiñ fi teg ñoom ñoo ne Ousmane Sonko ne moo fi teg Diomaye waaye nawloowuñ ko respecté wuñ ko joxuñu ko cëram faale wuñ ko sagaluñ ko ndax sagal ki nga fi teg mooy soo amee loo koy wax nga woo ko ci suuf waaye doo dem ci ay réseaux sociaux di ko wax ñun nag c'est pas la personne de Diomaye moo ñu intéressé ñun institution bi moo ñu intéressé encore une fois si jamais mi bu da leen arrivé l'envie il leur arrive l'envie def loo xam ne Diomaye waruñu ko koo def wala ñu dépassé ko institution bi ci boppam bu keroogee dinañ gis ay nit yu taxaw seen kanam ñoom loolu amul sax cherche midi à 14h yem nañ institution ba institution jóge fi taamuñu ko fonk ko. mais Ndeye Sow li ngay wax nii Ousmane yaakaar naa résolu loon na problème bi que ni ñi opposition bi amuñu benn argument lu dul diggante Sonko ak ki nga xam ne mooy Diomaye mais li ngeen ci xaar. diggante Diomaye ak Ousmane Sonko moom bu tas dee am Ousmane Sonko koy tas loolu moom seet ñun soxlawul moo koy tasal boppam ndax moo yor làmminam di wax ay xale yu ndaw di saaga Diomaye premier saaga ndey bi jógee ci ab sénégalais dem ci ñoom la bokk dem ci Diomaye saaga ndeyam ci ñoom la bokk. premier saaga bi ñu faloo jóge ci sénégalais dem ci magistrat yi ci ñoom la bokk. d'accord ñu avancé ñëw ci. non ci ñoom la bokk mais dama ne la. institution du ay fo du ay caaxaan nañu liggéey li tax ñu teg leen fi teguñu leen fi pour ñuy xoxatal ay sénégalais bërki démb ba Ousmane Sonko moo yor violence moo koy wax bërki démb la dem dëkk Farba Ngom ne moom Farba Ngom. incha allahu rabbi déwén dina tal leneen lu dul di campagne wax na ko ci waa ji nu mu tudd Lat Diop nañu bàyyi Lat Diop mu ñibbi ci mbokkam ndax mosumaa gis un corrupteur et le corrupteur et le corrompu ñu jàpp kenn ki bàyyi keneen ki mu dem defe naa bu dee yëfu corruption ñaar yëpp la ñu war a jàpp nañu bàyyi nit ñi Noura Baldé boobu mu jël uuf ko ci wetam te mu jaaroon ci LONASE moom it nañu leeral jël na wala jëlut def na wala deful ñu xam voilà. ci transhumance yi foofu la ñuy tukkee ci transhumance yi gis nañ à quelques jours des élections ay nit yu ñu investir woon ci ay liste jugee fi nga xam ne moom mooy Takku Wallu ñëw rejoindre Pastef récemment mooy bi nga xam ne moo gën a récent mi Adji Mbergane Kanouté ban jàngat nga ci am. Adji Mbergane Kanouté moom tekkiwul dara moom ñeneen ñëpp a yem ak ñoom moom Ndiaye Rahma ñii dem
tekkiwuñu dara ce sont des gens qui ont baissé leur culotte c'est tout mënuma comprendre yow ñu dugal la ci liste yow kay demal sama élection yee jeex man bëgguma nit ku am njëg man aw ma njëg yow ñii dañu am njëg. mais est-ce que du ñoom ñoo gis amuñu conviction doy leen ñu bëgg a ànd. en 6 mois munoo toog xam nga tey bu nekkoon da nga opposé wu ñu ñëw au pouvoir rek sax nga dem mais da ngaa opposé wu ñu ñëw au pouvoir nga toog di wax seen 8 mois yi wala seen 7 mois yi wala seen 6 mois yi lañ ca def dara baaxut man loolu ma jaaxal ci wax ji da ngeen a toog di waree ne ci seen 6 mois yi yow Adji Mergane Kanouté ak képp ku mel ne yow ngeen ne ñi liggéeyuñ dara ci biir loolu non Bintu man Bintu moytul ma kuy tarbiwu ku mën a tarbiwu bëgguma nit ku mën a tarbiwu moytu ma nit bu lay gàddul sa saak kooku war la day yomb nit buy jaamu soxlaam moytul ma ko mu war la day yomb ñii amuñu rusukaay amuñu lu ñuy jomm Adama Mboy Diao Ndoura sax moom xëy na daa dellu fa mu juddoo fa la juddoo di Pastef fa la bokk daf caa delluwaa rek lii man problème bi ma am kay mooy lu doon ndayu ñu jël Ndoura di ko jox Lonase. mais yéen a ko joxoon. waaw moom laa wax ma ne la lu doon ndayam. lu doon ndayam laa bëggoon a xam ñu koy jox Lonase ba mu fay war a génn bay delluwaat fa mu juddoo moom dafa delluwaat il est revenu il est retourné au bercail. mais gis nañ tamit ay defee li nga xam ne wax na ko. que ni maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy les soi-disant transhumants vont passer la nuit d'or ndax ay defee li nga xam ne moom mooy 4 membres Pastef ñoom joxe tëj nañ ko maanaam depuis mai 2024 maanaam ñii di wax ay transhumance ñoom ñoo ñëw apporter seen soutien ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef woowu ñu leen bokkuñu Pastef ma ne la ay defee ay waxi dof lay wax comme d'habitude man wax ba xale bu góor bee wax nu mu tudd yow ñoom ay dofe bi ñuy ñëw foofu maa leen yow xam naa ñi bàyyi ma naw man waxu bul ma wax ma ay nawle waxu dof beneen bi laa gën a dégg sax parce que y a que des moutons de Panurge là-bas waxu keneen ki rek laa gën a gëm kii nu mu tudd borom bëtu piita bi lu njool la Amadou Ba Amadou Ba moom li mu wax dafa leer ci ab audioom nee na audio bi dina fuité audio bi dina dem waaye stratégie comme d'habitude la Ousmane Sonko di teg kon ils sont toujours dans la stratégie de Ousmane Sonko encore une fois waxet encore une fois des Sénégalais sont morts pour rien ay Sénégalais dee nañ pour rien. mais ñëw soutenir Pastef ci législative dama ne la transhumance soxlawul nga am carte am na ñu jóge woon ci Laay Wàdd dem ci Macky Sall te jënduñu woon carte te ba tey ña nga fa. soxlawul loolu soo leen bëggul lu tax ngi doo leen claquer la porte ne leen bu leen fi dugg kenn du fi ñëw soxlawoo leen ñooñu bu ñu waxtaanu doo woon ak ñoom duñ fa ñëw dañoo waxtaan ak ñoom photo Adji Mergane Kanouté bi gis nañ ko mu taxaw ak àllakat ak keneen ak keneen. Birame Souleye Diop. dañoo waxtaan ak nit ñi yàgg dañoo waxtaan ak nit ñi présidentielle avant présidentielle ba dañuy waxtaan ak nit ñi. ñi ngi waxtaan ak nit ñi man tey mënuma xëy rek dem ci Ousmane ne ko dama lay jàppale alors que waxtaanut ak man ils sont en train de parler avec des gens di waxaale ils font di waxaale. waxaale wala. moo tax ma ne la ñooñu dañoo am njëkk dafa am ñu am njëkk. da nga bëgg a xaar leen proposer xaalis. dama ne la dañoo am njëkk Bintu xaayaan ku dégg séeréer dama ne dañoo am njëkk ce sont des gens qui ont baissé leur culotte. tey mën nañu xaar te nag je conseil bu may jox sama frère Ousmane Sonko gëmuñu la de dañoo daw si ñëw rek gis na képp ku ci këpp kees te jël ba damm caabi bi wala teg ko ci yoon mënoo tëj nag yaa ngi jéem waaye yóbbu leen ci yoon muy ñoom Mame Boye Diao ku mënti doon. gëmuñu la. mënuñoo ànd ak Macky Sall fukki at ak ñaar ginnaaw yàlla yonent bi lu ñu am mooma ñu ne yow dañ laa gëm tey xarab la saaga la waalo saaga la jéeri xas la fu ne ñu ne tey yow Ousmane Sonko ñooñu yow dañ laa gëm ñu ne dañoo ñëw soutenir la ñooñu dañuy fu ñu daw làqu waaye ba élection yi passé xanaa fu la googu nag moom ñàkkoo ko Seydou Sonko. mais tey yow Ndeye Sow laa mën nañu la xaar nga delluwaat Pastef quand même. man musuma doon Pastef. ah bon musuma nekk Pastef. on était membre de la coalition on était dans la coalition. benn d'accord mais mën nañu la Sonko xaar président nga deew ma. ah bon deew ma liggéeyu ma ak Sonko sequma koog moom.
jikkoom neexuma ni muy defee neexuma ni mu yore Sénégal neexuma am naa ci droit xëy na mu soppeeku nag parce que tubaab bi nee na y a que les imbéciles qui ne changent pas y a que les imbéciles qui ne changent pas yàlla mën na def mu soppeeku yàlla mën na ko def on ne sait jamais dans la vie mais man je suis pas à vendre aw ma njëkk man dama am conviction man aw ma double nationalité aw ma passeport diplomatique aw ma service aw ma passeport 10 ans aw ma passeport 5 ans visa 5 ans Sénégal gii laa am samay doom dëkk fi samay sët dëkk fi samay yaay samay mag samay mbokk samay ñëpp fi lañ dëkk ñun tekki sa ëmb indiwuñu suy réew mi ñun tekki sa ëmb indiwuñu Sénégal kon Sénégal la ñam dañ koy défendre ba keroog lu ñu am Bintou y a des gens qui ont baissé leurs culottes ce sont des gens indignes ce sont des gens yu ñàkk jom te gis nga ñi dem boo seetloo ñi gënoon a jege Macky Sall dañ daan tarbiwu Macky Sall man damaa ragal ku may jaamu man damaa ragal kuy jaamu soxla man damaa ragal kuy tarbiwu da ngay ñàkk jom damaa ragal kuy gàddu sama saak damaa ragal kuy jaamu soxla ay nit ñu tekkiwu dara diggante démb ak tey waaye Ousmane Sonko ak xale yu réewam yi mu àndal ngeen fay fekk Ousmane Sonko ak xale yu réew yi te nag kaay ma wax la Ousmane Sonko mën na am betteel nag na def très attention ndax bés bu diggante moom ak joomaay jeexee ña daw ànd ak moom yëpp ca joomaay la ñuy daw dem ana Atepa Goudiaby ki yor signature bi lay waxal du wax ak Sonko nee na ko gos tu parles trop nee na ko jeune homme tu parles trop ana Atepa Goudiaby ci boppam la nekk moom ki yor signature bi lay waxal amul lu muy wax ak Ousmane Sonko yoru signature bi bu caaxaan jeexee dëgg des nag Diomaye yor signature bi Mimi Touré nag dama ko contrôle waaye bëgg naa la temps yi nag yaa ngi def liggéey gu rafet waaw yaa ngi def lu rafet yaa ngi bii ji baaje Mimi Touré Mimi yéex ngaa dem ci Diomaye avancé ñu ñëw ci yéex naa dem ci Diomaye mais nag conseil bi ma jox Ousmane na ko téye gis nga bu yii passé raxasal ba mu set parce que yow indiwoo kenn ku la Adji Mbargane amul ñetti nit tur bi rek a fi nekk leneen newu fi. d'accord moo Ndiaye Rahma ku nekk ci ginnaaw moo Ndiaye Rahma am na ay dossier li jëntil dossier moo Ndiaye Rahma yi ñun ñu ngi la on t'a à l'œil Ousmane. d'accord ndeysaan ñu tëjee ak takku wallu ñu ngi ci campagne législative yi Aminata Tall Sall lañ fay gis ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Mame Diop mais sénégalais yi nee nañ seen campagne bi ren génn de. encore une fois je me répète bokk man gëwuma quantité qualité laa gëm génn a géeyut pour mën naa ne gisuma ko franchement gisuma ko seetaanuma ko am nañ nit amuñu nit bon on verra man daal pour man carte bi mooy wax daal. Binta man carte bi laa gëm carte bi séparation bi est-ce que du leen non intercoalition yi mi ngi fi. d'accord. séparation golo yi dem rek ñoo dem mooy golo yi uti gerte fële ñooñu rek ñoo dem keneen demul la. mais gis nañu Amadou Ba liste boppam la yore. mais bien sûr pourquoi pas mais terewul on est dans une intercoalition Amadou Ba bàyyi na Dakar bàyyee ko waaw voilà ok ñi ngi liggéey. li yàlla tudd incha allahu rabbi dañ koy am. mais Macky Sall mi nga xam ne mooy tëdd liste ba pare. di communiquer ak nit ñi par appel WhatsApp nag loolu nag indi na. bon choix am la xam nga aussi nit ki ku nekk yaa xam encore une fois muy Sonko muy keneen ak keneen yaa xam li ngay tojee sa bopp janax. moom moo xam ni muy tojee bopp janax gis naa lu ne ñu wax ko ci lettre bi naan ko. kooku sax journaliste boobu dafa yeb sénégalais yi naan ñoo xam ne ce sont des illettrés xaw ma illettrés lay wax maanaam ñu jàngut. illettré waaw xaw ma illettré xaw ma nan la leen waxee. ne ñu waaw voilà plutôt ça. que dañ leen a bind ay lettres pour ñu lire ko mais ku ci nekk tey man sama yaay bu jàngul mën naa ko traduire ak keneen ak keneen c'est son choix de faire damay dégg ñu naan bu ñëwee ñu tëj ko mais mënuñoo tëj Macky Sall ku ne Macky Sall sax mënuñu koo tëj def ministre yi sax mënuñu leen a tëj Ousmane ay ñoom Falilou Keita ñu perte ñii. njool ñu tekkiwul dara yii ñooñu bu ñuy wax ne dañuy mën a tëj Macky Sall dañuy wax lu leen neex waxuñu dëgg dañuy fen pour ñoom tëj nit noonu la quoi da ngay ñëw rek tëj ko daal cour bi ñuy wax loolu cour boobu am na fi bu yàgg haute cour de justice bi am na fi. bu ñu bëgg a def assemblée. ma ne la am na fi Bintu am na fi média journaliste defal sa gëstu am na fi lan la ñuy gëmloo Sénégalais lan la ñuy naxee Sénégalais ana góor jigéen yi
mais loolu mënaguñ ci avancer parce que gis naa Bougane di génn di wax ay wax. mais c'est grave Bintou c'est très grave soxna si li ngay wax ni c'est très grave ah. mënuñu ci avancer loo xam ne depuis ci élection yi. ñi ngi naan Macky Sall dafa bëgg a daganal góor jigéen yi. dama ni ñoom dañoo ne une fois ñu am majorité assemblée nationale. dama ne la kañ lañ ko wax li nga xamante ne mooy. dama ne la du ma ne la mais ngaanguñu ko barki démb la biram xujaloo wax liñ naan naar bu ndaw bi la mu wax ci naar bu mag ba la ko déggee. biram xujaloo yabul Ousmane Sonko bay toog ci plateau télé yabul seen communication bay toog ci plateau télé ne góor jigéen ñi dañ leen di jéem a changer nit ñi dañ leen di jéem a changer yabul Ousmane Sonko bay wax loo xam ne Ousmane Sonko xalaatu ko wala ñi ànd ak Ousmane Sonko xalaatuñ ko maay wax ak yow biram xujaloo bi muy ñëw foofu maa ko dalal li may wax dafa am fu ma ko teg yabul Ousmane Sonko yabuñu ñi yor communication bi. ba mu toog ci plateau. di communiquer moo tax ma ne lu naar bu ndaw ba wax ci naar bu mag bi la ko déggee li mu wax dafa am fu mu ko teg maanaam ñun am nañ jot boo xam ne da ngay judd nekk góor jigéen ñu lay jéem a jubbanti maanaam ñun dañoo toll ci dëkk boo xam ne l'homosexualité est tolérée comme Sonko l'a si bien dit à Mélenchon. c'est toléré. ñu ne waat déet ñu ëlbatiku ñu ne dama ne la c'est toléré ñu ëlbatiku moom biram xujaloo nga xam ne ku jege Ousmane Sonko la ne dañ leen di xool nan lañ leen di fajee parce que même dof sax doo ko génnee ay propos la dof sax koo xam ne dafa summeeku da nga koy xëcc yedd ko ku yor nga ne c'est toléré kay ñu suul ab góor jigéen sulli ko taal ba mu jeex ndayam dee ca. mais ana ñu ko defoon c'est toléré kay. ñu ko defoon dama ne la c'est toléré tax Pambaay gàddaay dem Amérique c'est toléré moo tax ñu fekk ab mariage góor jigéen fële ca fee kër naka mbaaw la xaw ba Kër Massar ñu jël leen ne leen ràpp tëj c'est toléré kay c'est toléré. tàggoo non duma tàggoo c'est toléré maar day imsi maar day taali yàlla nañ ci yàlla musal. mais la xawlu wala xawti ni ma ko déggee man mooy maanaam xam nga tey góor jigéen yi am nañ Sénégal fii. da nga koo gis. da ngay tase moom ci mbedd. mais góor jigéen am na Sénégal. non dama lay laaj. mais leer na la ne góor jigéen. dama ne la wala waxuma lool de dama ne la da ngay tase góor jigéen ci mbedd mi mu woddu ay sërëm xeesal. non pas woddu ay sër mais des fois nga gis dëkk ak góor jigéen xam ne góor jigéen te du mun. te da leer na la. mais góor jigéen am na Sénégal mbay sow lay la. baax na daal. kon de fesaluñu seen bopp dama ne la fesaluñu seen bopp dama ne la. lii du lu ñuy layamee ak lu ñuy laale. dama ne la góor jigéen ñoom ñoo toog ñoo indi waxtaan bi bañ fi nekkee ci opposition bi te ne Macky Sall dafa bëgg daganal góor jigéen Macky Sall nekk na biir assemblée nationale ba génn fa daganalul góor jigéen. ñoom fu ñu toll ci loolu ana yàq jikko yi fu ñu toll fu ñu ne. Bintou Rassoul il faut qu'on soit sérieux on parle de notre Sénégal. mais ñoom tey bu ñu amee une fois majorité assemblée nationale su boobaa mën ngeen buñ ci def luñ waxoon boobaa mën ngeen. nañ ko diggee comme dañ ko daan diggee wuñ ko ba léegi de nañ ko diggee de wax ñoo ko ñoo ci de Sonko waxu ci de borom pass yi waxu ci de. mais loo ci pass yooyu yow. Sonko daal wax dëgg moom dafa sore ak moom daal moom gàllaajam daal xam naa bëggul dëgg. mais ay pasti lay dafa début grippe la campagne. xam nga am na benn anecdote benn yoon dinaa la ko nettali loolu bu fekkee fayee Ousmane dafa yàgg yëy de 2019 ba tey mi ngi yëy ŋaambaa ngi yëngu buy dugg ci biir nit ñi rek da ngay gis ŋaami nu muy yëngatoo kooku yàgg naa yëy de. kooku yàgg naa yéey kooku yooyul parce que xam nga aussi soyons sérieux aussi te Ousmane ndeysaan dafa bëgg nekk ci li mu nekk te xamu nu mu koy defee ñun bi ñu juddoo suñu ndey ak suñu baay ba léegi mosuñoo gis pharmacie docteur di la digal ay pastilles di ko bind en ordonnance pour nga jënd ji ko di la ko prescrire soyons sérieux am na droit nag am ay gàllaajam di ko yéey moom day yéey Kër Massar sojam bi xanaa nag dafa chronique xurfaan bi dafa yàgg ndax Ousmane yàgg naa lamb poche bi di yéey de ba pare na bu dee pastilles quand même toutes ces infections là toutes ces poussières là poche ak poussière nga jël benn rek dugal sa biir kii saa waree kii rek nga kii ak ngay nëbbantu boo looy nëbbantu di courbé wu di def ay façon bon li muy woowee xale yi rek waaye gàllaaj boo ko weddee day toj de mag ñee koy wax de xaw ma nag
d'accord daal gaal yëfi nit la rek day def yëfi gaal laa jam. ñu baal la nga tàggoo yëfi day dabe li topp ci moom yëpp mais nag lu du dëgg daal du yàgg voilà maa ngi am contenté ak plaisir comme d'habitude toog fii di remercier Sénégalais yi. di wax ne il faut voter l'opposition la bonne liste xam nga ne Amadou Ba biir Assemblée nationale loolu lu bëri la Sénégalais yi di am. Amadou Ba biir Assemblée nationale ñemewul a débattre ak moom ci finance. non mais ci àdduna xam nga tey Amadou Ba était d'accord mais man si on me demande mon avis cours de récréation sax boolewu leen moom Amadou Ba cours de récréation boolewu leen Amadou Ba Ousmane Sonko non y a pas photo toi aussi. dëgg la jërëjëf ma ne nga ne yàlla ak yàlla xam nga tey Amadou Ba tey bu toogoon di débat ak Ousmane Sonko day indi xam-xam wax li mu xam mais Ousmane Sonko day xëy jiñ ko fa sàcc moom day génn gaam di wax waxi dof ndax attanul dara yooyu la mën ñi koy toppee loolu lañ koy dofee mouton de Panuche yi ko topp yooyu lañ ko toppee. jërëjëf tàggoo ñu mouton de Panuche. maa ngi lay sant di la gërëm yaakaar naa waxtaan bi du jeex. waaw maa ngi lay sant di la gërëm non Sénégal bu ñu ciy wax du ñu doyal parce que amuñu lu dul suñu Sénégal bi nag bu caaxaan ceexee dëgg des di remercier sa technicien yi sa caméraman yi di ñaan yàlla ñu gisante waat xam naa bu dinañ tase ci yëfu kuréel incha allah fan yi di jaale sama benn xarit Anna da Silva depuis Médina dafa ñàkk sëram ci même 2 jours bi mu ñàkkaat benn tantaam ñu ngi leen di masawu bu baax a baax Anna da Silva jaale baa ngi noonu ndax waroon naa ñëw mais dama ko yéex a yéeg bu pare nag ñu nekk ci période campagne ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. jërëjëf Ndeye Sow Leila ça a été un plaisir. plaisir partagé Bintou. dalal bi nga xamante ni dalal nga ma ko fi sa kër ñu waxtaanee actualité réew mi yaakaar naa ni itam lépp li mu wax njëriñ la ci yéen ñi nga xamante ne rek yéen ñuy seetaan di leen jox dig daje incha allah rabbi beneen yoon ak beneen invité d'ici là portez-vous bien et restez à suivre nos programmes.